الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أحمده سبحانه وتعالى الذي أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. أيها الإخوة، الله سبحانه وتعالى يبشر المؤمنين في هذه الأيام ببشريات كثيرة، وخاصة مما يتعلق بإخواننا في غزة العزة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل شهداءهم وأن يداوي جرحاهم وأن يعيد نازحهم إلى أهليهم سالمين. أيها الإخوة، أن الحرب في غزة أوشكت أن تضع أوزارها. شهداؤهم فهم أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأما جرحاهم فمأجورون. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث الله: والذي نفسي بيده ما من أحد يكلم في سبيل الله والله أعلم بمن يكلك في سبيله إلا جاء يوم القيامة وهيئته يوم جرحه يسعب دما، اللون لون الدم والريح ريح المسك. وأما النازحون أيها الإخوة فقال الله فيهم: فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. وأما من فقد والدا أو ولدا أو حبيبا أو عزيزا أو قريبا فإنهم مبشرون بقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما لعبدي المؤمن من جزاء إذا قبضت صفيته من أهل الدنيا ثم احتسب إلا الجنة. وأما من فقد مالا أو دارا أو حديقة أو بستانا فبشارته قول النبي صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء في المؤمن في نفسه وماله حتى يلقى الله عز وجل وليس عليه الخطيئة. mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni nii moo dige ba pare def lu mu dige, mooy ki nga xamante ni nii moo dimbale ay soldaaram ci kaw seeni noon ak noonam, mooy ki nga xamante ni nii coalition yu mës a jógal l'islam moom kese moo leen gañe, moo leen not, delloo leen ci ab tas yaakaar. mbokk yi, suñu xoolee monde l'islam fu mu jógee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu jamono bi dañuy gis ne noonu lislaam yi duñu soppeeku, mais luy soppeeku mooy méthode yi ñuy
jëfandikoo wala ngàndaay yu ñuy utiliser mais depuis temps yenent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lislaam yi nuñ doon dajee ñoom ñëpp ànd ci kaw jullit ñi noonu la ñuy def ba léegi nii di ko ànd di ci daje ci kaw jullit ñi suñu xoolee xazwatu badr bu mu amee mu nekkoon diggante Quraysh ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi gañe leen xazwatu Uhud ñëw topp ci mu nekk guerre boo xamante ni waa Quraysh dañ ne woon dañuy fayu lépp lu ñu amoon ci ay ngàndaay lu ñu amoon bénéfice ci seen commerce bi lépp ñu dajale ko jënd ko ngàndaay ne dañuy fayu ji lu ñu leen defoon Badr ñu dem foofu jullit ñi ci kattanu yàlla ñu duma wàll leen duma yu métti léegi nag bu ñu ñibbee ñu xam ne ñoom kese ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu ko songe di la leen duma ndax jéem nañ ko première fois mu duma leen ñu jéemaat ko mu dumawaat leen léegi nag ñu ne nañ wut coalition dem dajeeg ñi nga xamante ne nii ay naar lañ wala ay arab yu gëmul yàlla ak juif yu nekkoon ci jamono jooju ak chrétien yépp ñu ànd def benn coalition ne nañ dem songi l'islam loolu la ñuy wax ghazwatul ahzab mooy xeex boo xamante ne kuréel yépp ci ànd contre l'islam ci loolu yàlla def ci xel ci kenn ci jullit ñi kuñ naan salmaanul farisi ndax lu mel noonu su doon am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dajale saxaaba yi wax leen lu nar a am ak yan matuwaay ak jumtuwaay yan lañ ciy jël ba salmaanul farisi waxoon ko joxoñ ko ne ko nañ gas benn kamb boo xamante ne nii fu ñu mun a jaar ci Médine ndax Médine balaa yàlla di yónni yonent bi daf ko am nu mu ko formé dafa am nu mu ko waajalee dafa yónni foofu benn volcan boo xam ne dafa changé forme suuf si ba nga xamante ne lu war Médine yëpp ay montagne la ba mu des benn yoon ba mu des benn côté mu ne côté boobu des nañ ko gas kamb yoo xamante ni fas du ko mën a jéggi wala lu ci daanu lu ne dootul mën a génn lu dañ ko génne loolu ñu def ko moom moo tax ñu tuddee xeex boobu ba léegi xaswatul xandax mooy xeex boo xamante ne nii mu ngi amoon ci kamb ya yàlla may fa ndam jullit ñi bu mu yónnee ay soldats yoo xam ne gisuñu leen ak ngelaw bu sedd boo xamante ne nii tas na jotaay boobu tas na mbooloo boobu ba ñoom ñëpp ñu ñibbi ñu xool si jamono yi ñu nekk suñu xoolee ay 20 ans ci ginnaaw américains yi ak européens yëpp ànd nañ def benn coalition dem songi fi nga xamante ni mooy Afghanistan am nañ fa 20 ans di xeex pour effacer l'islam foofu mais fu ñu mujj ñu génnee leen tey régime l'islam moo nekk ci dëkk boobu bu ñu xoolaatee adduna bi gis ne régime l'islam bu taxaw bu mel noonu bu dëgër desatul lu dul Gaza ñu ne nañ fexe def benn coalition suñu biir ñoom européens yeeg américains yi ànd ceeg naa fekk yi nga xamante ne nii ay jullit la ñuy woote woo nekk ci ay président ci yenn réew jullit ñu yóbbaale leen ci ñu amoon benn accord bu ñu naan normalisation boo xamante ne dañ ko signé ak ñoom ba nga xamante ne suñu ko signé ak ñoom ba Nations Unies seede ko kenn amatul droit ci ñooñu su Israël di def lu muy def yow nga àddu ci wala nga wax ci ba am ay réew l'islam yoo xamante ni signé nañ ko yàlla yebal ci xel ñi nga xamante ni ñooy Hamas ak seen takku ñu jóg daal di arrêté li nga xamante ni mooy loolu ci xeex bu ñu naan tuufaanul aqsa ñu gis ne boobu tamit du Israël kese moo si nekkoon mais Amérique nekk seen ginnaaw ak Europe ñëpp ànd ci xeex boobu di dimbali Israël pour effacer li nga xamante ni mooy l'islam ci gox boobu mais yàlla may leen ndam fan yi nga xamante ne nii moom la ñu génn mu nekk loo xamante ne nii lu jullit ñëpp war a yëg la lu jullit ñëpp war a xam la lu jullit ñi war a sant yàlla la ndax mbootaay bu ndaw boo xamante ne nii moo not doole yu fasantikoo nekk ci àdduna bi yëpp boole seen doole amul dara lu ñu mën ci ñoom lu tolloo 15 mois ñu ngi leen di songu ci kaw ak ci suuf amul dara lu ñu mën ci ñoom lu dul di saboote di rey ay nit ñoo xamante ay xale ay jigéen ay màgget ñooñu rek lañ fa rey mais su nekkee soldat ak soldat nga xamante ne ñooy daje ci xeex mun nañ wax ne suñ ko compté dañuy gis ne défaite bi ci Israël la am ndax koo xamante ne ni am na lu mat 27 militaires yoo xam ne dee nañ ci ñuy blessé ci te Hamas soo ko compté mënu sax mat 100 yeneen lu si des yëpp mooy population bi rek lañ doon bombardé loolu di ab défaite boo xamante ne nii adduna bi yëpp yoo ko seede ñoom seen wàll bopp ñu seede ko
te borom bi subhaanahu wa taala su dogalee lu mel ni ci jullit ndax nee na jihaad nekk na loo xamante ni du dee ba keroog yawmal xiyaam soo leen toogee yenent bi doon na wax ne soo leen toogee jihaatulu leen yàlla dina def ci yéen buggu aduna ak doyeti nga xamante ne ni seen nooni dinañ leen songu côté bu ne ba yenn saxaaba ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jamono jooju dañuy nekk ñu néew la ñu néew moo tax gars yi def na ñoonu mu ne leen déedéet keroog ngeen di gën a bëri mais bëri waay boo xamante ne nii amul njëriñ lay doon kon ñi nga xamante ne nii ñoo dee ci xeex bi comme borom bi subhaanahu wa taala lu mu doon wax ne farixiina bi ma aataahu fa axyaa wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaaun inda rabbihim yurzaquun bu leen yaakaar ne ñu dee ci guerre nekk na ñoo xamante ne dañoo dee mais ñu ngi dundu yàlla mu ngi leen di wërsëgal te ñu ngi kontaan ci li nga xamante ne nii teraanga bu leen di yàlla di terale ba yenent bi di ñu wax ne amul benn bakkan buy dee bugg a dekkiwaat ñëwaat àdduna deewaat lu dul koo xamante ne dafa dee ci guerre wala dafa dee ci jihad lu tax loolu lu muy gis teraanga bu ko yàlla di defal moo tax day mébétaat pour dee delluwaat àdduna deewaat ñëwaat moo tax ñi nga xamante ne nii ñoo ci deewoon ba wax seen borom nan la ñuy def ba xamal suñu moroom yi ñeneen ñu des ñi teraanga bi nga ñu jagleel yàlla ne loolu dinaa leen ko yeggee ci boobu la aaya bi wàcc ne bu leen yaakaar ne dañoo dee ñu dee ci jihad dañoo dee nekk na ñoo xamante ne seen dund ñu ngi koy yeggale ci borom bi subhaanahu wa taala te mu ngi leen di teral ba keroog àllaaxira mais ñi nga xamante ne nii dañoo am ay blessure ci xeex bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di bégal di wan ne ñii nii ñu ñuy fay lañ ndax yenent bi nee na maa ngi koy giiñ ci koo xamante ne nii suma bakkan mu ngi ci loxoom te mooy borom bi subhaanahu wa taala mu ne képp koo xamante ne nii am na ab blessure wala ab góom wala ab xusi ci guerre te yàlla xam ne ñépp ñoo xamante ne am nañ loolu ci yoonu yàlla lu dul ne dina ñëw yowmal xiyaama ci melokaan boobu ñu ko jamee woon wala ci melokaan boobu ñu ko reye woon deret bi di tuuru mais deret bi day yor couleur deret mais xeetu miski lay yor mooy parfum bu gën a neex ci parfum yi mu ne teraanga boobu laa la koy teralee ba nga xamante ne ku leen gis ku ne ràññee leen mu nekk loo xamante ne nii moo taxoon saxaaba yi sawar lool amee ay gaañu-gaañu wala des ci mel nii mais ñi nga xamante ne nii dañoo ñàkk seen kër yi yonent bi sallallahu alayhi yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ne fallazina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa uzu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayi'atihim ñi nga xamante ne nii dañoo gàddaay seen kër yi mooy mënatuñ ci dëkk màbb nañ ko wala ñu génnee leen seen kër yi wala ñu dem xeex rey wala ñu rey leen yàlla nee na borom bi subhaanahu wa taala ñii nii dinaa leen effacer lépp lu ñu amoon ci ay bàkkaar ba pare dugal leen ci aljanna joo xamante ne nii ay dexay daw ci suufam loolu nekk ab pay bu rafet boo xamante ne nii moom laa leen dencal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bégal képp koo xamante ne ñàkk na ci ab doom wala mu ñàkk ci ab wayjur wala mu ñàkk ci ab xarit wala ab soppe comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi maa li abdi al mumin min jazain ida qabattu safiyatuhu min ahli dunya illa al janna mu ne suma jaam bi amul benn fay bu ma koy fayee su nekkee jël naa ab soppeem koo xamante ne ku ko jege lool ku mu fonk lool ci waa aduna mu muñ ko delloo ma lépp lu dul aljanna laa koy fayee kooku fayam aljanna kese la beneen bi ñi nga xamante ne nii dañoo ñàkk seen alal ñàkk si seeni kër ñàkk si seeni tool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di bégal mu ne yàlla du deñ di nattu ab jaam boo xamante ne nii jullit la ci mbiru boppam wala ci alalam wala ci ay njabootam ba keroog muy dajeeg yàlla fekk amatul benn bàkkaar ndax natt yooyu yëpp mu koy teg da ko ci effacer ay bàkkaaram te di ko ci montel ay garaat yoo xamante ne nii garaat yu kawe la yi yëpp nekk loo xamante ne nii képp ku ko xam am yëg-yëg bi di nga xamante ne nii yow lépp loo dépassé ci yoonu yàlla moo xam sa bakkan la moo xam si ay gaañu-gaañu la moo xam ay jëfe-jëfe la moo xam da nga ci perte say kër wala da nga ci perte say tool loolu lépp nekk ngir yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina la ko remplir loo xamante ne nii ëllëg si biir doo ko rëccu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii mooy defar yàlla nañu yàlla defar suñu gëm
yàlla na yàlla defar suñu comportement yàlla fayal ñu ñi nga xamante ne nii ñoo taxawee woon liggéey bu am solo boobu ñu ci dee yàlla na yàlla jàppee jihaad ñi nga xamante ne nii dañ ci gaañu yàlla na yàlla jàppee ñi nga xamante ne gaañu ci yoonu yàlla lépp luñ ci perte ci àdduna yàlla nañ ko yàlla remplacer àllaaxira lépp loo xamante ne ñu ngi ciy dund am ci ay blessure wala ay feebar yàlla leen yàlla faj loolu yëpp yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن استنى بسنته واختفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة فإن أهل غزة هم غرة جبين أهل الإسلام في هذا الزمان وهم تيجان الرؤوس المسلمين الذين نابوا عنا جميعا في هذا العدو الغاصب الذي هو أشد عداوة للمؤمنين كما وصفهم الله سبحانه وتعالى في قوله لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى وقد شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لهذه الفئة المنصورة القائمة المرفوعة الرأس الذي رفعت كرامة هذه الأمة ورفعت رؤوسها ورفع رؤوس كل أهل المسلمين في هذا الزمان بقوله لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين ولعدوهم قاهرين لا يضرهم من خذلهم إلا ما يصيبهم من لأواه فقالوا وأين هم يا رسول الله قال هم في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس وهم الذين حرروا قاموا بتحرير مصر النبي صلى الله عليه وسلم وأسر الفلسطينيين نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم في تحقيق هذا الهدف العالي الذي هو هدفنا نحن جميعا إنه ولي ذلك mbokki ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy seede ne waa Gaza ñi nga xamante ne nii ñoo taxawee woon liggéey bu am solo bi nekk ñoo xamante ne yonent bi seede na leen woon ci benn xadis mu ne suma xeet du deñ ab mbooloo boo xamante ne ni dañ ciy nekk di feeñal dëgg te seen noon bés bu jógee ñu not ko te ñoom duñu faale kenn ku leen seetaan ci loolu bañ leen jàppale duñ ko faale ñoom kese mbir mi doy na leen te dinañ ko taxaw ba nga xamante ne ni saxaaba yi ko fekkee woon ne ko yonent bi ñooñu fan la ñuy nekk ci àdduna bi mu leen ñu ngi nekk ci baytul maqdis fee ak li nga xamante ne nii moo wër baytul maqdis suñu xoolee tey su amee ab mbooloo ay jeunes ñoo xamante ne ni dañoo taxaw ne l'islam fii palaasam la place bi nga xamante ne nii mun nañ wax ne fan yii ñu nekk ci weeru rajab bii nii daanaka ci lañu rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy masjidul aqsa bi nga xamante ne ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ne subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir xamante ne nii ci guddi yii la yàlla yónni woon jibril mu ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu déparé fee nga xamante ne mooy kaaba ga masjidul haram ñëw fi nga xamante ne ni mooy Palestine tey fu xeex bi am di masjidul aqsa ñu déparé foofu daal di yéeg fi nga xamante ne nii mooy kaw asamaan ba yàlla won yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri ci ay kéemtaan yoo xamante ne nii mu ngi nekk ci kaw asamaan bokk na kéemtaan bu fi gën a rëy mu indaale ko mu nekk suñu yóbbal mooy julli yii ñuy taxawee loolu mu ngi amee woon foofu te foofu nekk troisième capitalu l'islam nekk fu jullit ñi njëkk jublu bu ñuy julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu nekkee makkatal mukarram ba keroog muy gàddaay yépp lu su doon julli mu ngi doon jublu baytul maqdis fi nga xamante ne nii mooy baytul maqdis masjidul aqsa mu nekk loo xamante ne ni kon mooy suñu première penku nekk loo xamante ne nii lu am solo la ci lislaam ndax suñ doon wax ne aéroport aduna
ak asamaan fan la nekk mun nañ wax ne foofu la ndax lu tax borom bi subhanahu wa taala bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril di ko jël si di ko yóbbu ci bërëb yu kawe yi lu tax déparewul Makka rek monté dem ci bërëb yi direct mais dafa ñëw ba masjidul aqsa doog a jóge foofu dem ci kaw asamaan kon loolu ci wàllu boppam am na lu muy firi te am na lu mu ñuy won ne lii bi nga xamante dafa am ci ñaari jàkka yi jàkka jii nii mooy jàkka joo xamante ne moo jiitu jàkka jee encore te ñu borom xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi xam pexe juif yi nee nañ bés bu ñu jëlee bii te jël nañ ko ba pare ndax ñii ñu leen lu leen tax a jóg mooy bokk na ci génnee jumaa jee nii ci loxo juif yi nga xamante ne nangu nañ ko ba nga xamante ne tey ci monde l'islam képp kuy ziyaare ji jumaa jooju da ngay jël visa Israël ngay jël pour mun fa dem ndax tey mu ngi ci loxo Israël bokk na ñii su leen lu leen tax a jóg mooy ñu fexe ko delloo waat ci loxo jullit ñi ndax jullit ñee ko moom ak ñi nga xamante ni mooy Palestine yi jàpp yi yóbbu ko ci kaso Israël ñu fexe leen génnee te loolu am nañ ci ndam bu am solo ndax li nga xamante ni mooy weccoo bi bu am seen diggante kii ku nekk ñi nga jàpp tey ñoom bàyyi nañ ci ñetti jigéen ñoo xamante ne waa Israël la jigéen bu ci nekk ñu ngi koy weccoo téeméeri jigéen ci jullit ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaso Israël yi loolu nag ndam du ko weesu te Omar bun Xattaab doon na wax ne man ma jëm suma armée l'islam yëpp ma jël ko yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Rome ñu aw ci géej gi am ñu ci dee wala kenn dee ci mu ne pour ma am ngañaay bu nekk ci Rome wala Rome dugg ci l'islam mu ne benn bakkan jullit ci wàllu boppam moo ma gënal sacrifice yooyu su amoon benn bakkan bu nga xamante ne mu ngi ci Rome yi loolu jaraloon na ma def ko ngir bakkan jooju ñu xool ne benn njiit ci jiitu l'islam mu nekkoon Mu'tasim bi nga xamante ne nii jàpp nañ ab jigéen tëj ko seen kaso yi ba nga xamante ne ni moom woote na wàllu ci Mu'tasim nga xamante ne moo nekkoon xalifa nekkoon président instant yooyu ba mu dégg ko moom ci wàllu boppam dafa pare armée boo xamante ne moom moo ko jiite dem gorel jigéen jooju tey ñu xool ñaata jigéen ñooy yuuxu ci kaso yooyu ñaata xale ñoo fay jooy di wut ku leen wàllu ñu xool jullit ñëpp a ngi toog daanaka naxasaay loolu jëlale loolu mbooloo bii nii ñoo jóg ne lépp loo xamante ne nii ay jullit lañ ñu nekk ci yoo loxo juif yi dinañ fexe génne leen dellawaale seen kër loolu nag su ñu koy amee nañ fexe jàpp ci ñoom mun a weccoog ñoom loolu ñu am ci ay ndam yu am solo yoo xamante ne nii ñu ngi ci liggéey boobu ndax yenente bi dafa waxoon mbooloo bii nii même adduna bi yëpp suñu leen seetaanee loolu du tax ñu yokk du tax ñu dellu ginnaaw ndax lu ñuy bëgg xam nañ ko te mooy génne asra yi ak gorel li nga xamante ni mooy masjidul aqsa mu ne te dara du leen dal lu dul jafe-jafe yuy dal nit ñi rek mooy dee kenn mënu ci mucc mooy blessure kenn mënu ci mucc nga nekk ci guerre nekkoo ci guerre mënoo mucc ci dee ndax suñu xoolee gazwatu Uhud bu muy am bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee saxaaba yi ba ñuy dem ci yoon bi lu mat 300 personnes dëpp na ci yoon bi ku ñu naan Abdullah ibn Salul moo fexe ba dëpploo ñooñu ñu taraayi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu ragaloon mooy dee ana ñu est-ce que ñu ngi dund tey ba léegi loolu yëpp nekk loo xamante ne ay leçon la ndax aduna képp ku fi ñëw rek da nga fi ñëw pour dee benn nga dee ci lu ko jar rek wala nga dee ci lu ko jarul mais kenn nekk fi woo xamante ne nii da ngay dund ba faw moo tax yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld afa in mit fa humul xaalidun amul benn mbindeef bu ma defal muy sax fii ba faw mais yow nu ma la bëggee ak nu ma la fonkee yow yonent bi soo deewee est-ce que am na ci ñoom kenn kuy des mu nekk loo xamante ne nii lépp ay question loo xamante ne war nañ ko mën a laajaat suñu bopp gën a jubluwaat ci li nga xamante ni mooy bëggante fonkante jàppalante xam ñun neen ñoo mën a régler suñu problème mais kenn mënuñu ko régler te soo xoolee daanaka jullit ñi 2 milliards et quelques suñu bàyyee li nga xamante ni matu sax 1000 di défendre l'islam ci côté bu ne won ñu ab leçon boo xamante ne nii leçon bu leer naññ la moo di ne daanaka réew européen ak Amérique yëpp booloo nañ pour xeex l'islam ci benn mbooloo boo xam ne nekkul sax ab réew mais ab mbooloo la mënuñu dara ci moom li tolloo 15 mois ñu ngi leen di wër mënuñu leen gis xamuñu fu ñu leen di gisee te ñoom ñu ngi leen di rey ci ku ci dugg ñu rey la loolu nekk loo xamante ni jàngal nañu suñu takku woon ànd ak ñoom dooleel leen kon affaire yi doon na nekk loo xamante ne nii dina wuuteeg lii nii te adduna bi léegi toll na foo xamante ne nii da ngay guerre wala nga nopp wala ñu lay duma loolu rek moo fi nekk ndax guerre mënul jeex ba keroog àllaaxira li nga xamante ne ni mooy xeex diggante caaxaan ak dëgg du jeex lu dul àllaaxira lu am rek mooy instant yoo xam da nga toog nangu ñu lay dicté lu leen neex di la def loolu leen neex ñu bañ ñu rey leen
wala ñu tëj leen, wala nga nekk loo xamante ne ni da ngay nangu lépp rek, même nangu loo xamante ne nii sax sa diine da koy dindi ci yow, day dindi ngor ci yow. di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii mooy defar, yàlla ñu yàlla delloowaat si gëm suñu bopp, bugg suñu bopp, bugg diine, bugg yàlla, bugg li nga xamante ne mooy jullit ñi, buggante suñu biir, jàppalante ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamante ne nii noonu la ko saxaaba yi taxawoo woon, defe woon ko noonu. yàlla mayoon leen doole ak ndam ngir loolu. yàlla delloowaat ñu mel ni ñooñu. yàlla am na ko te mën na ko, yàlla nañ ko yàlla defar. allahumma a'izz al-muslimin, allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin. allahumma ansurna ala aduwina wa aduwik, allahumma ansurna ala aduwika wa aduwik ya rabbal alamin ya qawiyyu ya aziz ya man ya'khudhu akhdha azizin muqtadir. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم إن هذه الاتفاقية الهدنة التي بدأت، اللهم اجعلها كلها في صالح المؤمنين، واجعلها كصلح حديبية يا خبير يا من هو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.